kon si 1941 si la yàlla suñu boroom subhanahu wa taala daal di yabal ndaw mu fekk ko fii xabaar ko xabaar bu tiis xabaar boo xam ni xabaar bu diis la. xabaar ba mooy lan suñu boroom da ko wax ne ko am na balaa boo xam ni màgg na lool day wàcc daaru duniyaa su wàccee daaru duniyaa nag mboolem mbindeef yi ñoom ñëpp lay dal te kum dal doo mucc te kenn mënut a tee ba du wàcc. bi loolu amee Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqin daal di déyanteeg boromam nee nañ moo ko ne ko xanaa du ñu nekk ci kaw suuf ba noppi lu mel noonu di wàcc waaye suñu borom subhanahu wa taala ci sañ-sañam ci kattanam waaye itam ci yërmandeem ak ci maanduteem muy dogal nañ ko ba noppi te kenn mënut a téye ba lii du wàcc. bi nga xam ne nag loolu moo fi sës wa ilaa day bàyyi balaa bi wàcc dal mboolem àdduna yëpp te su boobaa àdduna gu tukki lay doon. billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi dini rabbil alamin amma ba'du assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi ak mbokki talibé yi nga xam ne ñu ngi topp ci Yaqin TV dellusiwaat nañu teew ci barab bu tedd bi di barabu Muhammadu Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak Sayyidul Alamina turan yàlla nañ ko sama borom doole fayal bu baax ci sayir ak ci baatin àdduna ak alaxira. di siyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir mi sama borom dogal mu toog ci jataayu sëriñ bi Cheikhu Ahmadou Bamba Khadim Rasoul alayhi akbaru ridwaanu rabbihi baaxil xadim. yàlla na sama borom dolli ay mayam te yeesal ay ngërëmam yi gën a màgg ci jëmam ju tedd jooj. waaye di siyaar bu baax sëriñ Amdi Modou Mbend Fall mi nga xam ni moo toog sunu jataayu maam Seydina Ibrahim maam Cheikh Ibrahima Fall xalilullahi babul muridin. waaye di siyaar bu baax sunu jàmbaar gi di sunu lépp àdduna ak alaxira di soxna Cheybata Aydara bintu Muhammadu Rasulillahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak Sayyidul Alamina turan. yàlla na sama borom doole ko dëgëral bu baax yàlla na ko sama borom doole sàmm waaye defal ko tamit rakkam yu tedd yi di soxna Salman Aydara bintu Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak waaye defal ko tamit seen rakk ju tedd ji di soxna bintu Suqra Aydara bintu Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak. di siyaar mbooleem doomu sahabatul kiram yëpp ak seen i sët ak mbooleem njaboot gi yëpp di leen wax ne nag dugg nañ ci weeru tedd muy weeru gàmm. buñ ne weeru gàmm nag am na xew-xew bu rëy boo xam ni ginnaaw mawlidi Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka muy màggalu Muhammadu Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak Sayyidul Alamina turan. war a am ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru gàmmu dëppoo ak àllarba ñaari fan ci weeru octobre 2024. soxna Saybata Aydara nag fas yéene ànd ko ak mboolem njabootu ku tedd ki ak mboolem doomu saaba yi ak mboolem sëtu saaba yi ak mboolem taalibe yi ak jullit yëpp waaye ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir ak sëriñ Amdi Modou Mbend Fall. ndax bis bu màgg bii ñu dëlmal dara Abdul Qadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom lañ ko dara jaale. mu nekk bis boo xam ni
rëy na lool màgg na lool si yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu nekk bis boo xam ni bëri na ay njariñ lool bëri na ay ngëneel lool bëri na ay xéewal lool bëri na texe àdduna ak alaxira lool di bis boo xam ni ak njot gu mag la si mbooleem mbindeef yëpp nga xam ni sama borom sàkk na leen ndax bu ñu xoolee si taarix bi 1941 boobu fekk na sëriñ bi matal na ab liggéeyam si kaw suuf si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul maam Cheikh Ibrahima Fall matal na ab liggéeyam si kaw suuf waaye suñu jàmbaar ji di Mouhamadul Mahdi Abdullahi al Yaqin boobu mi ngi ko fi fekk kon si 1941 si la yàlla suñu boroom subhanahu wa taala daal di yabal ndaw mu fekk ko fii xabaar ko xabaar bu tiis xabaar boo xam ni xabaar bu diis la xabaar ba mooy lan suñu boroom da ko wax ne ko am na balaa boo xam ni màgg na lool day wàcc daaru duniyaa su wàccee daaru duniyaa nag mboolem mbindeef yi ñoom ñëpp lay dal te kum dal doo mucc te kenn mënut a tee ba du wàcc bi loolu amee Mouhamadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqin daal di déyanteeg boromam nee nañ mokk ne ko xanaa du ñu nekk si kaw suuf ba noppi lu mel noonu di wàcc waaye suñu borom subhanahu wa taala si sañ-sañam si kattanam waaye itam si yërmandeem ak si maanduteem muy dogal nañ ko ba noppi te kenn mënut a téye ba lii du wàcc bi nga xamante ne nag loolu moo fi sës wa ilaa day bàyyi balaa bi wàcc dal mboolem àdduna yëpp te su boobaa àdduna gu tukki lay doon ndax sama borom dana ko ñëpp lay dal te kum dal doo mucc ku muccul da ngay faatu wa ilaa mu yenn ko ndax attan na ko te ñëpp mucc kon si la déyante waat ak boromam subhanahu wa taala daal di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala ni ko dama bëgg li nga nar a teg mboolem àdduna di mbindeef yëpp nga teg ma ko man képp te ñëpp mucc suñu borom subhanahu wa taala ni ko ndax di nga ko attan mu ni ko dinaa ko attan mu ni ko nag lii ma jaayante yow fas yéene la koo teg na la seere ni bu ñu demee ba si biir ba ma yëg ni li ma la teg diis na wala li ma la teg metti na ba ma gis si benn mandarga buy wàññi ni li ma la teg metti na su boobaa li ma jaayante woon yow dinaa ko xàcc te du ma yem kat si xàcc ko mbooleem ñi nga xam ne da nga leen a garanti muy àdduna di mbindee fi nekk si kaw suuf ñoom ñëpp naa leen dajale yóbbule sawara bu nekk responsabilité boo xam ni diis na gan waaw responsabilité bu rëy waaye ñeewante gi nga xam ni ñeewante na ko mbindee fi sukkandiku si wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin ndax dañ koo wàcce moom Mouhamadou Abdullahi ngir mu nekk yërmande si mboolem mbindeef yëpp borom barab bi di Mouhamadul Mahdi nee na yërmande la gu màgg a màgg a màgg si mboolem ñi nga xam ne ñu ngi si kaw suuf waaye yërmande la gu màgg a màgg si mboolem ñi nga xam ni tey jii ñu ngi barsàq te sa borom a ko yónni mu ñëw feeñ saw jant wa arsala Mouhamadou Abdullahi nabil hudal mahdi fi xariyati Thiès jànqi waxaat tamit wa inni aati fi xarbi dunya bi axiri zamani li afnaytu dunya waaye bi mu ñëwee tamit dafa am lu ko indi mooy dimbali mbindeef yi ba kenn du dem sawara kon ki nga xam ne nag bëgg naa dox diggante mbindeef yi ak sawara rawatina nag balaa boo xam dafa waroon a wàcc daaru dunya kon si ñeewante googu nga xam ne ñeewante na ko xeet gi ñeewante na ko mboolem mbindeef yi ndax wax nañu law laa sox si ma axlaqu laahu shay'an bu fekkul woon du sama jëmm yàlla du sàkk dara kon lu ñu bind yàlla jëmm ma tax kon ñooñu faaw yërmandeem daal di fees dellu si xolam jëm si mboolem mbindeef yëpp kon si la jaayanteem boromam bi ko sama borom waxee ne ko ginnaaw attan nga ko dinaa la ko teg waaye nag onk bu tuuti su ma ko si déggee bu sobee incha allah dinaa xaj ci njëg gi te mboolem ñi nga garanti ñëpp nañ dem sawara mënu ko nangu naa bisib keroog la woo njabootam woo saxamatul kiraam yàlla sama borom dooli seeni leer bu baax xabaar leen ni am na natt bu diis boo xam ne mi ngi si waaj a dugg
kon si la dénkaane ni juróom benn nañuy yendu fi moom juróom benn nañuy fanaan fi moom lam sa jublu nag du càggee lenn loo xam dañ ko koy dimbalee si biir natt bi waaye dafa bëgg ñooñu nekk seere ngir lim jaayante ak boromam ñoom ñu mën a nekk seere ëllëg yawmal xiyaamatul akbar bi nga xamee ne kon tabbi na si natt bi te natt boobu mu tabbi bi mu koy dékku amul kenn si kaw suuf koo xam ne attanoon nga lem attan ndax keneen kuñ ko tegoon doo weesu benn bis te li muy tar balaa bi tëdd na ko 2 weer ak 2 fukki fan ak juróom-ñett wax na ni bu xasee ba tëdd benn wet nee na du yàgg ba mu toq yi tëddee geneen wet lépp lu mu jëfandikoo si wàllu lekk wala si wàllu naan nee na leer lay doon mu daal di tëdd nag si benn barab tàlli ñareet waaye nag gis nañ ne bis yi gën a dem mi ngi gën a jeex di bis yi gën a dem muy gën a wàññeeku yaram wi di gën a wàññeeku kattan gi di gën a wàññeeku dem nañu dem ba dafa dem ba maaseeg lal bi si tuutiwaay dem ba kenn xàmmeetu ko yenn saa yi dinañ ko xool mel ni nooyiwul bañ jàpp ni sax nekkatul ci kaw suuf waaye dafay jékki-jékki ni subhanallah bu sàbbalee boromam subhanahu wa taala kaddu gi dafay riir ba day génn si biti mboolem ñi nga xam ni ñi ngi woon si biti te jot ñu koo gis dañ xam ne ni kaddu googu de si njol mi la bàyyi ko alayhi salaatu wa salaam muhammadul mahdi al yaqin sallallahu taala alayhi wa sallama kon noonu la jàppoo mook tawat gi ba mu tëdd ko 2 weer ak 2 fukki fan ak juróom-ñett si bisu gàmmu maanaam si weeru gàmmu 1941 si 2 fukki fan ak juróom-ñett nga xam ne mooy màggal gi sa fajar ga si la sa borom yónniwaat ndaw bu fekkaat ko fii mën ko bis ni ki tey sa borom nee na lim la tegoon lépp teggi na ko kon bisib keroog la ko jox bis bi nga xamee ni jóg na ñi ko njëkk a gis si fajar gi dañoo daw ndax xàmmewuñ ko ndax soppiku gu mu soppiku goo xam ni soppiku gu xóot la goo xam ni jëmmam ji soppiku na ko waaye biñ ko gisee daw mu daal di indiwaat yàlla si kattanam daal koy joxaat lépp lu newoon fi moom ba ñi nga xam ne nañ ko xamee woon démb lu jiitu tawat gi di ko dal ñu xamewaat ko noonu mu daal leen dajale ñoom ñëpp bisu keroog lu nekk def na ko si ay xeetu teranga lu nekk lewetal na ko lu nekk togg na ko jox ko mbindee fi yàlla yëpp ba mu noppee nag si la leen laabire ni na ngeen sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu baax a baax ndax balaa bii nga xam ni dafa doon jëm si mbooleem àdduna bu fekkoon dañ ñëwoon Thiès képp wala ñu ne yoonu Murit wala Sénégal waaye àdduna bépp la ko yannul kon lii ak njot la goo xam ne njotu ruu yi yëpp la su bàyyi woon balaa mu jàll tey kenn du nekk si kaw suuf waaye nag ndimbal ak yërmande gi nga xam ne sa borom def na ko si moom moo tax mu jaayante daal di yann lool bisu keroog ne kon na ngeen sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu baax a baax ndax balaa bi jëmoon si mbindeef yi ma yan na ko ngir ñeewante leen te jëm yàlla tax bis ni ki tey sa borom tegg na ko si la wax ni bis ni ki tey loolu ñuy wax màggal baatu màggal la wax wama yantihu anil hawa loolu ñuy wax màggal baatu màggal la wax ku tedd ki waxul gàmmu baatu màggal la wax dañ bis ni ki tey loolu ñuy wax màggal war na fi yéen kon waajib la soo mënee da ngay def soo mënti da ngay def ndax njot gi la te njot gi mënoo koo fay njot gi mu njot àdduna mënu koo fay nee na amul benn mbindeef man boo xam ni mën nga maa jariñ lépp lu waay def sama jëm nee na sa bopp ngay jariñ waaye man dooma jariñ njariñam mi ngi si yàlla suñu borom subhanahu wa taala kon si la wax ne bis ni ki tey loolu ñuy wax màggal war na fi yéen daal di wax ne bu leen fekkatee si kaw suuf loo leen mën ak loo leen mënul da ngeen ko def si bis bi daal di wax ni yannul naa leen seenub nattu seen màggal a ngoog ma baamtuwaat ko muy bis bu màgg si yàlla suñu borom subhanahu wa taala bis la boo xam ni nit ak jinne ak malayka ñëpp dañuy wàcc si pàkk bu sell bi ëxli sama ñëpp dañuy wàcc nit ak jinne ak malayka ñëpp dañuy wàcc si bis la boo xam ni bisu paj aajo la bis la boo xam ni ku nekk si kaw suuf war ngaa ñëw nga ñaqal ko si ndax bisu njot la fii si àdduna waaye bisu njot la tamit si àllaaxira kon bis bu màgg ngi bis bu rëy ngi mu màggalal ko boppam nag 1941
sa déwén sa 1942 mu tollanti ko sa déwénaat sa 1943 ci la jàmbaar ji wuy ji boromam subhanahu wa taala dëppoo ak ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab ci bisu gaawu ci takkusaanu suuf bi nga xam ne bàyyi ko na fi nag ci la doomam ji tedd ji di taawam soxna Maguette Abdou Aïdara daal di nag jël lépp yëkkati ko mboolem lu waajur mu tedd ba dénkaade woon mu taxaw ci màggal gi taxaw bu mucc ayib li ko dalee 1943 gi mu fi bàyyi ko ba 1943 bi nga xam toog na fii ci jal bi ba 2003 ci la rakkam ju tëdd ji nag soxna Saybata Aïdara ndeysaan jëlaat lépp yëkkatiwaat lépp yaatal lépp ànd kook yi rakkam ak mboolem saaba yi ak mboolem doomu saaba yi yëpp ba tey ji gis nañ bis bi fi mu toll kon bis la boo xam ni bu jar a teg sa tànk ngi bis la boo xam ni jar na nga sol dalli weñ di ko doxee ba mu xar bis la boo xam ni jar na nga jógee penku di dox ba sow ndax li Cheikh Mouhamadul Fadel wax radiyallahu anhu nga ziyaar si Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin jar na nga dugg lay naaw te nekk weñ muy roplaan neen loolu di naaw ak yow ba seey nga ni ko fa ñukk di ko def ba sa tànk bi tegu si barab bi kon mbokki jullit yi ak mbokki talibé yi bis bu rëyee ngi màggal gu rëyee ngi màggal bu bëri ay mbóota ngi nii màggal gu bëri ay njariñ a ngi nii màggal gu bëri ay tawféex adduna ak alaxira kon képp koo xam ni mën nga ko na nga fexe ba teg fi sa tànk ndax képp ku fi sa teg sa tànk sa borom jéggal na la adduna ak alaxira jot nga sa bopp adduna ak alaxira ndax bisu njot la moo tax soxna Saybata si ndigalam ak si ndigal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir ak Serigne Amdi Modou Mbende Fall muy nañ ko yaatal si mbooleem l'islam gi yëpp si mbooleem mbindeef gi yëpp mbooleem biir Sénégal ak diaspora bi ba ñu xam bis bu rëy bii li si wundu lépp ndax li si nekk lépp kenn mënu ko wax waaye lii lépp dañ leen koy junj ngir dooley bis bi ak li nga xam ne làmboo na ko muy bis boo xam tamit ñaar fukk ak juróom-ñett la jàpp di lakk Touba 28 fii nag lay amee incha allah si ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir Serigne Amdi Modou Mbende Fall ak suñu jàmbaar ji di soxna Saybata Aïdara parce que yeneen da ubbee alquranul karim xasida yi waaye duñ fàcce tamit téeréem bu tedd bi di fulkul mashxoonal maxzuun wa zalika alkitaabu huwa kaamilun mutakamilun min rabbil alamin ila muhammad rasulillahi almahdi lil alamin incha allah ak Yaqin TV fas nañ yéene indi ay xët yu yaatoo si dund ko tedd ki ndax bu soobee yàlla si lañ fas yéene di gën a fàttali ak taxawaayam ak jëfam ak nekkinam waaye tamit ay melowam wàcc si sahabatul kiram wàcc si njabootam waaye wàcc tamit si diggante moom ak sëriñ bi diggante ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ak mboolem turux yi kon bis bu rëy ngi nii Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin Ñang ñu di si woon ak mbooleem jullit yëpp ak mbooleem taalibe yëpp waaw dina am nag numéro boo xam dinañ ko si def incha allah si képp koo xam ni foo mën a nekk si àdduna bëgg a barkeelu si màggal gi bu soobee sama borom di nga ko mën a jaarale foofu li wàcc Allaahu taala al karim borom barab bi dañuy ñëmoo ma bor waaye dama am pay Mouhamadul Mahdiyu Abdoulahi al Yaqin nee na ñëmoo ma bor dama am pay képp koo xam ni liggéeyal nga ma ker nee na guddi laa lay fayee fu la neex xalangu maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko Abdoulahi mu ni ko Fall mu ni ko liggéeyal la jar nañu taal ab sébb ba mu sens ñu rocc si ak mat summi la teg ko sa yaram mu lay lakk doo daw doo yoqet doo yuuxu liggéeyal la jar na lool ndax da nga am pay kon bis bu rëy ngi bis la boo xam ne ko bëgg a mucc àdduna bëgg a mucc alaxira képp koo xam bëgg ngaa tonawu àdduna ak alaxira képp koo xam ne bëgg ngaa bokk si borom daraja yu mag yi àdduna ak alaxira yàlla may la ko na nga teew si bis bi waaye na nga jëf si bis bi bis bu jare jëfe nga nii bis la boo xam ne ku si jëf doo ko rëccooti di nga yëkkati ko ba faaw di nga mucc ba faaw àdduna ak alaxira di si woo mboolem jullit yëpp ak mboolem taalibe yëpp kon bis la boo xam ne bisu njot la njotu mbindeef yi yëpp la te ki leen jot du kenn ku dul jëmm ju tedd ji Muhammad rasulullahi al mahdiyu Abdoulahi al Yaqin al mubarak sëjël xaale mina turon yàlla nañ ko sama borom doole fayal bu baax a baax waaye defal ko Abdul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul alayhi akbaru ridwaanu rabbihi baaxil xadim moom mi nga xam ne moom la fi fekk si woon ndax borom barab bi li mu wax ni ñaar laa fekk si la mu waxoon Cheikh bi ne ko ñaar laay waxal adduna li muy yaatu ñaar laay waxal muy sa jëmm ji ak jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul moo tax bis bii ñu dara jaale ko ñaar ñi fekk si muy sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra kon yoonu murid bi yëpp dugg si nañu lislaam gi yëpp dugg si nañu mbindeef gi yëpp dugg si nañu
si bis bu tedd bi nga xam ne ñu ngi koy waajal kon mu doon ñaar fukki fan ak juróom-ñett si weeru gàmm di dëppoo ak àllarba ñaari fan si weeru octobre 2024 fii si Thiès Mouride ga waaw incha allah fas nañ yéene gàttandu bis bi si zikrullahi waaye tamit si xasaayid Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul daaw une semaine avant bis bi fii si bis si barab bi bis bu ñu xëyee dinañ wàcce alxuraanul karim waaye ngoon gi tamit dinañ jàng xasida yi takku kuréel yi di fi jaar ren incha allah fas nañ ko def fas nañ yéene def ko ñaari semaine buñ demee nag bañ ñu suba la màggal gi mooy ngont maam Cheikh Ibrahima Fall Xalilullahi Babul Mouridine di si woo mboolem Baye Fall yi yëpp su boobaa nag liggéey boobu muy ngont mi soxna si teg na ko si loxo suñu rak di suñu sëriñ di suñu lépp di Cheikh Abdoulaye Yaqin Fall bu ko defee mboolem njabootu maam Cheikh Fall gi yëpp ku ñëw rek si loxoom ngay wàcc ndax bis boobu muy ngont li si loxoom lañ ko teg yàlla na ko sama borom doole dëgëral bu baax a baax kon bisu yoonu murit a ngi nii bisu maam Cheikh Ibrahima Fall a ngi nii bisu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul a ngi nii bisu lislaam gépp mi ngi nii lépp ndax màggal gi mbooleem mbooti bis yëpp dañ ko jël def ko si biir bis bi waaw moo tax mu rëy lool te màgg lool te mu nekk bis boo xam ne dafa jar a ñaq bis boo xare jar na nga dox dalli weñ di ko doxee ba mu xar ba sa tànk tegu si pàkk bu sell bii ndax mboolem barsàq mboolem ahli sama mboolem gaañu baax ñi awliyaa yi anbiyaa yi asfiyaa yi atxiyaa yi ñoom ñëpp ay wàcc si pàkk bu sell bi di bis boo xam ne paju aajo lu sama borom doon def da koy yokk si bis bi kon ku bëgg sa aajo faju képp ku bëgg a mucc àdduna ak alaxira fexeel ba teew si màggal gu tedd gi waaw dina am yeneen tamit teenam bi bu soobee yàlla dinañ ko ubbi si boobaa fan yooyu muy zam-zam bi nga xam ni bi mu ko bëttee dañuy fa zam-zam di ballee fa la lii bàyyi ko baq ya noonu sambatul kiram dina am ay waxtaan yu ñu fa def si seen jaar-jaar si seen taxawaay seen pas-pas bu ko defee li soxna Saybati wax ni di nattali jaloore gaañe jeex sa yàlla dina sawarloo gaañe nga xam ne dañoo fabu te jëm si yàlla suñu borom subhanahu wa taala kon sambatul kiram dina am ay xët yu takkoo takk yoo xam ne leen ko jagaleel incha allah ak xeetu animation yoo xam ne day dundal ruu lépp nag jëm si wàccaayu bis bu tedd bi muy màggal gi nga xam ne dina am ñaar fukki fan ak juróom-ñett si weeru gàmmu dëppoo ak àllarba ñaari fan si weeru octobre 2024 di ko def nag si ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakhal Bachir yàlla sama borom doole ko fee yàggal si ndigalu Serigne Amdi Modou Mbenda Fall waaye si ndigalu seen jigéen bii di jigéen ju mën góor di soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqin al Mubarak Seydil Hadamina Turan wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu